أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون الله وهاب يا رزاق يا ملكي يفتح وهب لي وارزقني كن آنا ديك أجل عاجلا بالبشير محمد حتى أقيم دين الله كما يسير جوعي ترى واحمني وقني أذى الورى والموت بسم كما السماء والأراضي والهواء بها مشارك ليرد ما شكه بنا أجب وسلي برسول من حسني محمد وذهب لي فائقا بنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. أقول بلسان الذل والانكسار maa ngi jooyal lislaam di jooyal yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci xeetam wu tedd wi di jooyal Cheikhuna Ahmadul Xadim xalifaam bu tedd ba ci xew-xew yii di xew ca Iran ma wax la sangu xeetam waxoon muy sallallahu alayhi wa sallam wax ne allahumma ilayka asku duxfa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani annaas yaa arhamar rahimin anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni am ila aduwin mallaktahu amri in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali ولكن عافيتك هي أوسع لي أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصله عليه أمر الدنيا والآخرة من أن تنزل بي غضبك أو يحل علي سخطك لك العتبى حتى ترضى ولا حول ولا قوة إلا بك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi siyaare bépp jullit koy wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. ñu ngi naqarlu bu baax a baax tey jooy xol ci lii wàcc ci Iran noonu yi day dajaloon yow borom bi salaay salaam day ma nga la doon jooy lompañam nga ak néew pexeem nga ak doy dem ci nit ñi mu xam ne nag lépp yow mu lay ñaan ndimbalam la sa ndimbal kon day la ma waxoon ne yàlla jaxare ba ma naan yàlla day bu ñu boomee sa gaa yi day kenn du la jamono ci kaw suuf waaye borom bi day lañ xam noonu mooy Iran mooy yor raaye wi islam ci kaw suuf wala tahinu wala tahzanu wa antum a'lawna in kuntum mu'minin ñoom day jàmbaar lañ xam jàmbaar lañ dëgg jàmbaar lañ doye di wuñ de jàquñu kon la nga digge woon kon sarax ñu ko nu ñëpp waay te ñu kawe noonu yi arab yi doye dinañ al arabu ashaddu kufran wa nifaqa aka ñoo doye di waay Iran yi day noonu ko Trump ak Netanyahu waxee ne dañoo bëgg a soppi système ba l'islam di ñu àtte wala ñu bëgg a soppi buñ ko soppee day duutu amati ab système islamique ci kaw suuf man nga lu ne de moom waaye xayma yi day moom lim joxe mooy kon wallahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruuna kon xamuñu kañ lay doon buñ sañoon day mu doon tey waaw buñ sañoon tey Iran day yàlla wallu ko amul kenn ku dul yow de moom amul kenn ku dul yow soppee ay noonu lañ noonu yee ñoom dëggal nañ soppee kon doon ay naafiq Iran amul kenn ku dul yow kon day ñi ngi lay ñaan bi nuuri wajhika allazi ashraqat lahu dhulumaat wa salahu alayhi amru dunya wal axira nga ci nga féeteeg Iran dimbali ko jàppale ko féeteeg Hamas féeteeg Hezbollah féeteeg Houthi féeteeg fépp ku dëggal ci kaw suuf koo xam ne dangay bañ tooñ usina lillaziina yuqaatiluuna bi annahum zulimu
wa anna Allaha ala nasrihim la qadir. Yàlla mën nga ko kon kay dimbali waay dimbali waay dimbali waay dimbali waay dimbali leen. Xool yaa ngi jooy de xool yaa ngi jooy de Iran de bu daanoo maanaam moom dawla islamiye daal di daanu ci kaw suuf moom raayaw daanu xaw ma kan moo koy ñemetee yëkkati xaw ma ko de xaw ma ko de Turki moomay raam buñ jógee ci Iran mabbu ko waaw moom ma ngay raam Erdogan ma ngay raam bu ñu daanee Iran du jóg xaw siin yaa ngi noonu ne ca Ansarullah ca Yaman bu Iran daanoo dootuñu am kuñ lëkkalool Hizbullah moom ma nga noone moom noonu yaa ngi koy xaw a gañe moom waay bu leen gañe waay yàlla day ngoog mi ngoog amuñu ku dul yow de noonu al umma muhammadiya sharifa al umma islamiya amul ku dul yow ñi ngi ñaan di dagaan di tawasul ci daraja yi sunu sang ba soppeeku sunu sang ba Sëñ Bamba mii ña ngi cey dagaan ak tawasul ba ay waay noonu yi duñ am ndam bu ñu amee ndam nit ñi weddi yàlla dañuy weddi de dañuy dem ci jàkka yàgg di dem ci Kaaba ga ba demee ci Kaaba ga nii fi ñu toll festival yi ñuy jógee ci wana wala la ñuy wër Kaaba ga Quds yi amatul nit ñi weddi nañ la de moom weddi nañ la de badal islaamu xariban wa sayaudu xariban fa tuubaa lil xurabaa ay waay wallaahu mutimmu nuurihi dal nuñ lañ yaakaar gëm ko jàpp ne lislaam dana daj kapp adduna loolu de mooy sunu ndam noonu mooy sa ndam it nag wax dëgg yàlla mooy sa ndam de sa lislaam ji ñëpp jëriñoo ko leeram gi ñëpp jëriñoo ko loolu kat moom nag yàlla mooy sa ndam ñi ngi lay jooytu nag kat jooytu kat ab jàmbu lompañ sëñ naa yalwaan sal na sëñ naa jooytu mushkin di shakin ja ay waay bisurin di baakin som sang ba de ko waxoon sangam ba kon nag ay waay ñi ngi jooytu kon waaw bëgg ku ñu defal tappal ñu bëggal ñu waaw yàlla na Iran gañe bu Iran gañe wudde moom l'islam perte moom waaw bu Israël li mu bëgg Madina Munawwara googee da koy nangu Kaaba ga da koy nangu Quds moom waxe noppi da koy nangu de wax na su ko nangoo aj gaag lépp dañ koy soppi kenn du ko ajati war waaw sa barabu ku tedd kookee dañ cee soppandiku du leen neexe yahudi ya nekkoon Madina seen suuf ya wax nañ ne carte yooyu lépp meeg ñoom këyit jàng ak ñoom moom suuf sa ñoom dañuy génn julli ñi rek waaw daal di far sa diir ji nag far ko waaw loolu de moom julli ñi de moom doy di ko xam ne moom maanaam moom amuñu yaakaar ku dul yow kon man yàlla lu ñu bon nag nun nga am nun ñu doyee di ñii dong nga am kon ñu ngi yalwaan ak xaar salaamullahi taala ala man ittaba al huda min ummati sayyidi wa mawlaaya sallallahu alayhi wa sallam